bismillah inna waliyallah wala hawla wala quwwata illa billah wa salatu wa salamu ala ashrafil khalqi wa izzil mursalin sayyidina wa nabina abil hasim muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa ashabihi al muntajamin al mayamin. Ginnaaw buñ sante suñu borom subhanahu wa taala di julli sayyidina imamul mahdi muntazar alayhi salam. Hadisuna al yawma yaddur xawla alamat zuru imamul mahdi mooy li ñuy waxtaane tey mooy mandarga yi nga xam ne si ñi nga xam ni dañoo waxoon ni su mahdi di ñëw dina feeñ. dafa am benn tafsir bu mag nga xam ni yuaddu min ak akabir mufassirin benn tafsirkat bu mag bu tudd imam Qurtubi. Imam Qurtubi ñëpp xamoon nañ ko ci adala parce que suñuy wax ci borom xam-xam li njëkk mooy adala ndax am na insaaf mooy honnêteté intellectuel mooy ndax am na maandute balaa yu jël ay waxam. ndax dañuy wax ci diine laysa kullu shay'in maktub yadul ala annahu hujja nekk lu ñuy bind rek day tegtal ne lu wér la. imam Qurtubi dafa wax ci téeréem mu ni anna imaamul mahdi yazaru fi maghribil aqsa ala sahilil bahri mu ni imam mahdi dina feeñ fu gën a sori si sowu jant bi ci tefesu géej. foofu rek war nañ am li ñuy wax atasaulaat laaj ñi nga xam dañuy woote mahdi yu est-ce que am na ko si feeñ ci tefes géej à part Seydina Limam alayhi salaam. te loolu dafa daje Seydina Limam mooy alaamat zuhur wala axda zuhur te mandarga yi nga xam ne mooy waneen imam mahdi dafa am mandarga yoo xam ne day feeñ avant mahdi di woote ak su wootee mooy alaamat ëllëti tata zaman maahu mooy mandarga yi nga xam ni dafay jamononte ak moom ak mandarga yoo xam ne su fi jógee day feeñ. Seydina Limam alayhi salaam avant muy woote ñëpp jàng nañ ne am na biddéew bu feeñoon mooy biddéew najmun boo xam dafa amoon zan bu tawil boo xam dafay annonciateur la da doon annoncé Seydina Limam alayhi salaam loolu moo ngi si kutub ahadis imam mahdi te loolu jamononte ak Seydina Limam alayhi salaam dafa dugg rek Seydina Limam alayhi salaam woote. am ay mandarga yoo xam dafay jamononte ak moom Seydina Limam alayhi salaam mooy ay mu'jiza parce que dafa signe bu gën a doy waar ci yenente mooy mu'jiza yàlla dafa wax ni wala xat arsana rasuluna bil bayinat yàlla neen su may yónnee ay yenente dama lay yónnee ak ay preuve moo tax alxuraan soo gisee sax yenente yi suñu wootee li nit ñi njëkk a wax mooy haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin mooy indi leen seeni lay. te diine dafa nangu am lu mu bañ diine li mu bañ mooy lan ki woote yenente indiwul benn preuve nga gëm ko kook lislaam da lay condamné parce que dañuy wax ni man qabila daawal mudaa'i bila baynatin wa burhaanin faxat xaraja an fitrati al insaniya képp koo xam ne nangu ak yenente ak nit te tegoo ko ci benn xujja ay lay wala ay preuve wala ay mu'jiza mu ni génn nga ci fitrati al insaniya. te bokk na ci tamit mahdi su fi jógee ay alaamaat yoo xam dafay feeñ parce que dañoo yente bi saa sa moo waxoon ci xadis iza takallama al hadidu wa taqarraba al ba'idu jaawastum zaman al mahdi mu ni suñ demee ba weñ di wax li sore woon jege romb ngeen imaamul mahdi. kon tey li nga xam moom moo am tey ci réseaux sociaux yi ak appareil téléphone yi yooyu yëpp dafay tegtal ni mahdi jàll na te yooyu yëpp amul woon si jamono Seydina Limam ci ginnaawam lay am te loolu sax na am na si ginnaaw Seydina Limam alayhi salaam. soo xoolee tamit imam Suyuti wax na li may wax ni si durul Mansour imam Suyuti borom xam-xam la bu mag dafa ne ajma ahlul kashf anna imaamul mahdi yazharu fil maghribil aqsa mu ni ñi nga xam yàlla may na leen kashfu soo ko déggee ñi nga xam dañoo xam wàllu tasawuf dafa am lu ñuy wax kashfu am mushahada am sakraan am xaal yooyu dafa am ci tasawuf mooy ñi nga xam yàlla amul voile seen diggante ak suñu borom mu leen di wan loolu la ñuy wax ahlu kashfu mu ni wax nañ ni mahdi dina feeñ ci fu gën a sori si sowu géej bi si tefesu géej. loolu moo taxoon muhyiddin arabi waxoon ni yu bàyyoo al aarifuna billah an kashfin wa shuhudin kashf moo ñi xam yàlla may na leen gis waxoon nañ ni mahdi alayhi salaam dina feeñ si tefesu géej. beneen bi gën a doy waar ci feeñu Seydina Limam alayhi salaam soo demee ci imam Rida bokkoon na ci ñi nga xam ni setu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ bokkoon ci silsilati imam Xuseyn lañ bokkoon parce que imam Xuseyn bañ ko reyee Karbala am na doomam bu desoon bu ñu wax imam Zeynul Abidin si càllal la boobu la imam Rida bokk. tey soo demee Iran imam Rida bi may wax xabru moom mu ngi foofu fu ñu wax al-Mashhad foofu la xabroom dafa wax mu ni mahdi su feeñee si kaw suuf alaamaat yi ñu koy xamee mooy mandarga yi ñu xamee imam mahdi ni feeñ na mooy yàlla dafay leeral suuf si su leeralee suuf si ba pare da koy lemal suuf si tudd waalawul ard
Seydina Limaamu alayhi salaam ñëpp xamoon nañu ku gaawoon ci dox la waaye su doon dox suñu borom da koy lemal suuf si te loolu feeñ na fii mu ni tam Mahdi su ñëwee wala yakun lahu zillun mooy du am taxandeer loolu la wax Seydina Limaamu alayhi salaam musul am taxandeer su daan dox ñanaaw yi ak niir ñoo ko daan keral loolu la Sëñ Tuubaa di wax naan ma waqaa zilloo xatu ala turab li galabat nuuri ala nuuri shams mu ni Mahdi alayhi salaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxandeer musul tegu ci kaw suuf ndax leeram moo gën a leer jant bi képp koo xam ni dañuy wax lumière artificielle ak lumière divine mooy nuuru al istisna yi ak nuuru al ilahi lumière artificielle mënul capter lumière divine Seydina Limaam leer googu la amoon muy moom la ñuy wax nuurul mubin ba nga xam ne machine mënu ko woon jàpp li tax Seydina Limaam alayhi salaam mënul am taxandeer parce que jant bi képp koo xam moo la ëpp leer rek mën na la capter Seydina Limaam alayhi salaam jant bi mënu ko woon capter moo taxoon musul dox di am taxandeer te bokkoon na si mandar yi nga xam Imaam Mahdi mooy du dox am taxandeer wala amaamatul yadduru maahu dafa am loo xam da koy niiral di dox ak moom beneen bi ëpp solo mooy mu'jiza waxoon nañ ni Mahdi su ñëwee dafa am ay mu'jiza yu ko yàlla jox yoo xam ne dañ ko koy xamee la mooy am na ay mu'jiza te mu'jizatun dañuy wax ni al mu'jiza mooy lan mooy alaamatun lillah laa yu'tiha illa anbiya'uhu wa rasuluhu mooy mandarga boo xam ne yàlla moo ko moom du ko jox lu dul ay yenente ak ay ndaw te yàlla jox na Seydina Limaam mu'jiza boobu léegi mu'jiza boobu awjadahu Allah subhanahu wa taala tasdiqan li nabi yàlla da koy saxal pour dëggal ak yenentam ci la ñu mën a xàmmee koo xam dëggu na ci ay waxam ak koo xam ni dëggul ci ay waxam te bokk na ci mu'jiza li ñu xamee mu'jiza yenente mooy an yakuna xaadiran ala takmili naas mooy mën na nekk nit koo xam dafay fekk ci ay nit yoo xam dañoo nekkoon ci yoonu sànq mu jël leen def leen ay góor yàlla Seydina Limaamu alayhi salaam loolu moom loolu defe naa réussir na ci mooy tarbiyatu ruux wala tarbiyat al nafs yàlla joxoon ko ay mu'jiza yoo xam ni yu'jizul bashar an ityaan bi misliha nit ki dafa lottu ci indi lu mel noonu léegi loolu bokk na ci li nga xam ne Imaam Mahdi ndax benn borom xam-xam bu tudd Ahmed Yanquba dafa bind benn téere bu tudd Haqiqatul I'tiqad xawla Imaam Mahdi mu wax mu ni Imaam Mahdi su ñëwee bokk na ci mandar yi ñu koy xamee mooy lan laqad xassallaahu abdahu Imaam Mahdi bi karamatin xaasa maa xassa biha ahad min ibadihi wa ayyadahu ta'yidan lam yu'ayyid ahad min qablu wa aataahu min al mu'jizati maa yafuuqu xaddu tasawwur wa tasdiq mu ni Mahdi su ñëwee yàlla dina ko dénk da koy jagleel ay karaama yoo xam ne mosu ko jagleel kenn parce que foofu nit ñi dañuy juum yenent dafay am lu ñuy ñaar ñett la yenent di am yenent dafay am lu ñuy wax al ihaasaat mooy avant muy woote lépp lu mu fa def du mu'jiza loolu lañ ko wax al ihaasaat waaye su commencé woote dafay boole ñaar dafay boole karaama dafay boole li ñuy wax mu'jiza karaama des fois yàlla da koy séddee ab wàlliyu takriman lahu ndax teral ko su ko neexee mu wane ko su ko neexee bañ ko wane waaye nabi su la yàlla yónnee waajib la ci moom dafa war ci moom mu wane ay mu'jizaatam di wane ni yàlla moo ko yónni mu ni waaye yàlla dina ko dëgëral goo xam musu ko dëgëral jaam waaye dina ko jox mu'jizaat yoo xam ni kenn mënu ko melal moo tax Maxtaar loo doon wax Seydina Limaamu alayhi salaam ay mu'jizaat la moo ëpp duusu géej ñu waxaat ñu ni ci mu'jiza yooyu yàlla di ko jox fa ma min mu'jizatin xasallaahu biha nabiyan aw rasulan illa bi imkaanil mahdi an yastamilaha mu ni amul benn mu'jiza boo xam ni yàlla jox na ko yenente te su mahdi ñëwee da ko jëfee Seydina Limaamu alayhi salaam yàlla joxoon na ko mu'jizatu Isa alayhi salaam mooy da daan rey di dekkel Isa da daan dekkil waaye daanul rey waaye Seydina Limaam da daan rey di dekkil te du rey boo xam rey tabi'i la mooy rey bi ñu xam ci nature mooy rey boo xam da lay ëf nga tëdd nekk néew ba saaye ko soobee mu ëf la nga jugaat loolu yàlla joxoon na ko soo demee Shihabuddin al-Halawaani nga xam ne boroom xam-xam mag la dafa waxoon mu ni Mahdi yu'tihi llaahu maa a'tal anbiya wa yaziduhu wa yufaddiluhu mu ni Mahdi su ñëwee yàlla dina ko jox li mu joxoon yenente yi ba pare dina ko gënale ak yenente yi ba pare jox ko lu mu joxul woon yenente yi waaye léegi su fekkee yenente yi alayhi salaam yàlla dafa jox Imaam Mahdi lu mu joxul yenente yi kon war nañ taxaw xool laaj question foofu Imaam Mahdi ban kan la ak ban mansab la am ak ban maqaam la am ba yàlla jox ko loo xam jox ko yenente yi alayhi salaam kon mandar yi nga xam Imaam Mahdi mu'jizaat da ci bokk parce que mu'jiza dafay nekk loo xam dafay dëgëral yenent ci biir mu'jiza nag dafa am ay charte yu ci nekk mooy al ihana mooy chaque jour kii wootee yenente te du yenente yàlla da koy doye din loolu dafa bokk ci yenente parce que toujours nit su wootee yenente te du yenente yàlla lépp lu mu def yàlla da koy def contraire loolu la ñuy wax ak tanaqud Musaylimatul Kazzab woote na fi yenente fekk teen boo xam ne dafa ñiis des tuuti ndox ñu woo ko ni ko ñaanal ñu ci ndax ndox mi jub mu sëgg ñaan ndox mi jeex am koo xam ne benn bët bi dafa yàqu woon
ñu ni ko ñaanal ñu ci bët bi ndax mu wér ba muy ñaan beneen bët bi yàqu ñaari yàqu loolu la ñuy wax al ihaana ci mu'jiza yàlla chaque jour sooy woote lu yenente da lay dëgëral da lay gàcceel wala ngay woote loo xam ne eggoo ci du yàlla joxu la ko loolu doo ci yegg mukk kon Seydina Limaamu alayhi salaam su fekkee dafa woote yenente yàlla jox ko ay mu'jiza xaariqa lil aada mu'jiza yoo xam ne dafa xotti baax day tegtal ni ak yenente la moo tax suñu borom subhanahu wa taala jox ko loolu kon su fekkee dañoo wax ni Mahdi wa xulaasatul anbiya imaamul Mahdi moom mooy résumé yenente yi kon loolu sax na ni Seydina Limaamu alayhi salaam yenente la ndax am na benn téere bu tudd Salul Mahdi an dawlatihi mu tudd Alin Kashid moo ko bind dafa wax mu ni yàlla ba mu bindee àdduna ak léegi lama jaalala xilaafil ardi wa arsala rusul bil ayat wal bayinat wal maajiz bahira lam yukrim ahadan mislama akram imaam Mahdi mu ni yàlla ba mu yónnee yenente yi def xilaafa si kaw suuf musul teral kenn comme ni mu teralee imaamul Mahdi kon génn nga yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci biir su fekkee Mahdi du yenente rek kon yenente bi sallallahu alayhi wasallam Mahdi am na lu mu amul mu ni nag Mahdi yàlla wa azhara llaahu taala ayadihi mu'jizatun laysa li ahadin min ba'dihi yàlla dina feeñal ci ay loxom mu'jiza yoo xam ne kenn musu koo am ci kaw suuf kon loolu day tegtal ni Seydina Limaamu alayhi salaam yenente la moo tax yàlla jox ko ay mu'jizat xaariqa lil aada ahadis imam Mahdi yi dem na ba 1000 et quelques ahadis yoo xam ni imaamul Mahdi yenente bi saa sam moom moo def ay bichar ci moom di wax ni nii lay mel dina feeñ benn wax naa léegi nii yenente bi saa sam wax na ci xadis soo demee ci mawjam ahadis nga xam ni dem na ba 7 tomes wala nga dem Iqdu Durar fi axbaaril muntazar wala nga dem ci Nurul Absar wala nga dem ci Mahdi fi axir zaman wala Mahdi indi ahlu sunna dañuy wax ni imam Ghazali dafa wax mu ni wa kullun yuxaz min xawli wa yarud ila al maasum mu ni ku dul yenente bi saa sam mën nañ jël say kàddu mën nañ sànni say kàddu yenente bi saa sam rek lañu jël kàddu wa ma ataakum rasul faxuzuhu xaddis yi nga xam ni soo gisee ñuy wax borom xam-xam parce que borom xam dañoo am dafa am ay borom xam yoo xam ni dañ leen seedeel ak maanu te yenente bi saa sam wax al ulama wa rasul anbiya mën nañ tegtaloo ci borom xam-xam it mooy mais tamit balaa ñuy tegtaloo ci borom xam-xam dañuy tegtal ci ay ayat ay ahadis aay yi nga xam ne dafay wax ci imam Mahdi damay wax chaque jour sax ni Mahdi turam ñëwul ci alquran mubashiratan ñëwul ci alquran directement mais dafa jëw ghayr mubashir ci indirectement la ñëwee dafa am ay ayat yoo xam ne borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci imam Mahdi lay wax ba pare yenente bi saa sam junj imam Mahdi ci yan melokaan lay am ak nu muy mel innaa fi ay xadis yoo xam ne xadis imam Baqir la yàlla dafa wax ci alquran mu ni wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warisin yàlla dafa mel ne dañ ko laaj lan moo tax Mahdi di feeñ mu jub jamono mu ni dañoo bëgg a teral ñi nga xam dañ leen néewal doole ci kaw suuf léegi foofu dañuy laaj ay question ci biir aay bi mooy al mustad'ifun bi yàlla tudd man humul haula ñan ñooy mustad'ifun ñan ñooy néew doole ci kaw suuf mënoo si génne nit ñi ñuul ñi ndax gis nañu tey Seydina Limaamu alayhi salaam ba avant muy woote njaam amoon na fi jaay ay nit amoon na fi gore ñëpp xamoon nañ histoire bi mu fa amoon Seydina Limaamu ba mu fa tegee tànkam la loolu far tey su aay boobu suñ sukkandikoo rek dañuy jàpp ni Mahdi laa yumkin an yakun illa aswad mënul nekk lu dul ku ñuul parce que yàlla dafa wax ci aay bi wa naj'aluhum a'immatan wa naj'aluhum waarisiin dinaa leen def ñu doon ay njiit def leen ñu doon la kaw suuf borom xam-xam bi dañoo wax ni li tax ñuy doon suuf Mahdi di doon su kaw suuf jàng nañ ci ay ahadis yenente bi saa sam moo wax ci xadis mu ni inna lazina malaka dunya arbaa ñi nga xam ñoo doon àdduna moom àdduna ñeent lañ ñaari yéefar ak ñaari julit wa sa yumlikuha xaamisun ala ummati ala huwal Mahdi mu ni waaye ñi nga xam 5e bi nga xam moom mooy doon suuf yàlla da koy doon mun am li ñuy wax al wirasatul ama am minatul uzma yente bi saa sam ni mu ni moo wax ci xadis mu ni kooku sama xeet lay nekk mooy imaamul Mahdi kon loolu ci aaya boobu suñ sukkandikoo dañuy xam ne Mahdi moom la yàlla jublu ci aaya boobu donte am na borom xam bi koy firee ci Firawna ni mu notee woon ba Bani Israël Misra di rey nit ñi mais aaya bi xaqatan wala si taawil ci imaam Mahdi la jëm soo demee ci kenn ku ñuy wax benn borom xam-xam Chia boo xam ni borom xam-xam mag la mu ngi tudd Kamal al-Haydari dafay wax ci imam Mahdi mu ni ba mu gisee aaya boobu gis xaddis yi wax ci Mahdi dafa ni minal muwasafaat al mawjuda fi riwayatina fa inna imam Mahdi la yumkin an yakuna illa aswad al lawn
mu ni melokaan yi mu gis ci téere yi ak li mu gis ci ay riwaayaat yonent bi saa sam wax ko mu ni Mahdi mënul nekk lu dul nit ku ñuul kon loolu wér na parce que xadis yonent bi saa sam la ko jëlee li tax ma wax loolu damay indi ay xadis yoo xam day wax ci Mahdi soo demee ci téere bu ñuy wax Ruuxul Bayaan Ismaïl moom moo bind dafa am riwaaya boo xam ni dafa wax mu ni inna awala naas duxulul janna la abdun aswadun mu ni kii njëkk a dugg àjjana nit ku ñuul la moom moo wax loolu Ruuxul Bayaan dafa ni inna awala naas duxulul janna la abdun aswad te ñun ñu dañoo jàng ni yonent bi saa moo njëkk a dugg àjjana ci ay xadis soo demee ci téere bu ñuy wax kitaabu shifa bi taarif xukul Mustafa nga xam ni Qaadi Iyaad moo ko bind kooku suufiyanke woon bu mag boroom xam-xam la dafa wax mu ni ci benn xadis yonent bi saa moo wax ci xadis mu ni ana awalu man tanshaxul arda anhu wa awalu man yadxulul jannata wa awalu shafin wa awalu mushaffain mu ni man la suuf di njëkk a yàgg man maay njëkk a dugg àjjana kon foofu suñ jàngee yonent bi saa moo taxaw mu ni maay njëkk a dugg àjjana ñu jàng ci xadis mu ni kii njëkk a dugg àjjana nit ku ñuul la kon dañuy def contradiction kon am na kon yonent bi saa fan la ñuulee te ñun liñ jàng ci moxtaalu ahadis nga xam ni képp kuy tàmbalee jàng xadis bu njëkk ci moxtaalu ahadis mooy aati baabal janna yonent bi saa ne dafa ñëw àjjana fa astafti mu saako ñu ubbal ko malaaka bi ni ko man anta yow yaay kan mu ni ko man maay Muhammad malaaka bi ni ko bi ka umirtu allah aftax li ahad xablak yàlla daf maa digal balaa may ibbil kenn mu dugg kon yow da ngay dugg ba pare kon yonent bi saa suñu ñëwee ñu Mahdi kii dugg àjjana njëkk a dugg àjjana nit ku ñuul la kon day wane ni Mahdi alayhi salaam nit ku ñuul la moom mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam